alaykoum mbok internet Taiga TV ñu ngi delu sék yeen fi ci sen plateau waxtaaj ñu ngi leen di nuyu di leen ziar am bekté tok ak yeen fi ci plateau bi mais ñu ngi nuyu ñep di leen ziar plus particulièrement suñuy internet parce que yeen yeena tax ñu sawat ci liggéey bi yeen yeena tax ñu tok fi parce que ñu ngi gis ni yeene gi top chaîne bi yeene gi abonné vraiment am nañ mbekté bu baaxa baax ci yeen tay nak ma ngi togat ci sama plateau ak Moussa Thiam Moussa ma ngi lay nuyu di la ziar Mama Assy ma lay fay bu baax di nuyu mbokku internet yu Taiga TV di nuyu kulukum kep ko xamne rek yaangi yewo ci rew mi ak ci bitim rew di len jox sen waccu way bu baaxa baax di len waxat ak ñewati nañ ci sen émission bobu nga xamne mom moy waxtaaj ndax waxtaaj lepp lo xamantene rek umpon na len ci fi lay léré ci émission bi ak fi nga xamantene moy ci Taiga TV Assy mu ngi non waaw Moussa tay nak sen émission waxtaaj dañ ko indi ci Méti métiway Diamano manam Méti Diamano fi Diamano mo tollu ak ni mu metté Moussa ñu gis né metti na ci père de famille metti na ci mère de famille bo xolé ba ci biir kër yi njabot gi sax day dem ba lal leen muy ci walu dund bi ci walu cangay ci walu école bi manam Sénégal dafa nek dëkk bo xamné dafa metti dafa bari ay frais charge yi bari te jamono dafa gëna metti tay loolu la indi won ci plateau waxtaaj pour ñu mën ko waxtaané mama Assy loolu defena né dafa ñëw ci waxtom ndax jamono fi mu tollu ni dañ nan sikim dafa lakando te ñëpp xam nañ né jamono metti na ba foko nat rek wessu na fofu su dé ci walu soline jamono metti na ci su walu suké ci walu am am jamono metti na ci waye tamit su féké ci walu dundin jamono metti na fi ndax légui mama Assy demato ben kër ba gis ñepp ño xamantene ñi matal ñetti repay amatul wala bu amé tamit parétul té loolu lenn moko waral moy jamono bu metti ndax dañ nan sikim bu num tuddi ku sa la yap bop umpe rek da ngay lamb sa kang té defena né nit ku nekk bo xeyé sañon nga ni nga melone bu jëkkon don ko def ci fajj say soxla so lambaté sa pos man ka fajjat mais jamono ni teudé ndax jamono mo teuré di légui lepp dafa cher bo démé ci marché yi cher na bo démé ci walu soline cher na bo démé ci walu parce que bo bëggé xey père de famille bi nga xamanténi mu ngi daan dolem bëgg fay courant bëgg fay ndox bëgg ci bolé jangu xalé yi bëgg ci bolé dundu bi tamit loolu da fay metti trop motax lu nek rek il faut que ñu ci am compréhension ba paré nga yamalé sa bëgg bëgg xam fi nga mëna yem ak fi nga xamanténi tamit woor na mëna li man suma ko défé dina ci mëna gën waye bu fekké dañu bëgg jël lepp aki moko d'une moment bo xamanténi kiwul mama Assy défé nañu yu mel nonu da fay gëna metti té ci jamono bi metti bi dotul yom Moussa da fa gëna metti fi jamono tollu parce que bo xolé tay yeen goor ñi ku ci xey yaangi daw yaangi def lo mëna lo am ngeen indi sa keur sa njabot dundé yeen tay lolou ngeen ni am problème bi ngeen am choono bi ngeen di rek metti bi pour am ko gis nga jigen ñu ñu jëlat dépense diko tek ci seeni loxo nonu lañ sonné Moussa denrée bi dafa cher marché lepp lo laal dafa cher man koy wax l'autre jour mané période bi da doon fekk légume da fay bari mais moment bi bo waxé dañ la nan ba légui dara amagul lepp dafa cher mais daare dañuy def ñaari fan ñet da ngay dégg ñu né wañi nañ wañi nañ mais fi ngi koy jëndé que muy grossiste muy boutiquier bi bo ñëw wañé ko fa bo ñëw limu lay wax moy man prix ba mu yégué woon la ko jëndé mënuma waccé prix bi té stock bi ma yor jéxu muy ben Moussa da nga wax légui waxu bëcëk bi ñetti tal la lool daf may fatali mama xalmé ma jaaga parce que man dama né way ba mu wayoon mo ñëw way wa daf ko télono way xeyna parce que heure bi la baaxoon ci la baaxé moy waxtu bi ndax bëcëk bi ñetti tal wër bi juroom ñeen fukki tal Moussa da nga ci gis kër yo xamni buñu xeyé ba lañuy ndéki mu metti lool dina nañ ba lañuy añ 17h 18h buñu joggé ci loolu paré nañ ci bësu té yaaye ngi daw papa ngi daw mais mënu ñu matalé bëgg bëgg yi parce que xalé il faut buñu fébaré dañu wara faj dañu wara faju mama Assy xalé dañu wara sul jël dañu wara sol dal dañu wara lek dañu wara nan té gis na ci benen bir muy
dang ci gis xalé yo xamné lekkewuñu seeni kër yi par exemple li am ci kër gi buñ ko fi tégué duñ ko fa tégué bu ngone xalé ku ci nek day genn ligëntil bopam phénomène bobu nak man xawna ma jaaxal te phénomène bobu Moussa dafa bari risque surtout ci xalé jigen yu ndaw na bañ parce que bu fekkante ni tay kër gi metti na nga nek xalé nek jigen ah bu metté da ngay genn ku téma ligëntil sa bop lolu jaadu ci rew te man yaakar na ni état daf ci wara duggal loxo même boudé des subventionner dundou bi ñu def ko parce que xaliss nga genn di dugg fenen fo xamné man je pense que ni buñu subventionner won dundou bi xawa yomb moy xawa tane Moussa moy xawa tane mama Assy da nga laal point bu am solo moy ñetti repay ndax def na né matatul ci benn kër mais leg leg bo genné comme ni ngi ko waxé légui bari na xalé yu jigen yo xamantene bu guddi joté dañuy genn dem outi jëñu lé mais man gis na ci famille bo xam gis na ci ño xamantene ñom ño nan sen dom yi bo bëggé lo lek demal nga outi ko mais xalé bi ngay jëñ xal nak an bo bëggé lo lek demal nga outi ko surtout muy jigen ci ban anam lañ koy mayé ci ban anam lañ leen koy joxé ci nak lañ ko yow contrôlé wu lo nako lay def ba indi ko comme lan parce que lolou yeb liko waral moy metti du jamono mais yemalé sa bëgg bëgg da fay am ndax bu ñëpp bokkon yem ciir am ñu gëdd seen boss ñëpp mënu ñoo bokku yem am ño xamantene tay am nañ ba wañi di jënc mais am na ño xamna tay bu ñu ndéké bala ñuy añaat kenn du xam kañala am ño xamna dañuy ndéki rër lañuy def ta rër bi lan la fondé lay doon wala nga outi ciéré motax bo rombé jaakatu ciéré yeb guddigi day fess dafa am ñoom dañuy abonné ci jaakatu ciéré am ño xamantene dañuy dem wuri ji fondé am ñoo xamantene dañuy dem wuri mais bir du fen mama Assy mais bu xifé dina joy yow mi nga xamantene tay lekkal say ginar man damay tong yow nga lekk say ginar nga ñew geex yor sa curda man nan sama ndox geex yor sama curda motax nil nan li gor di dundé yalla bu ko say di xam mais jamono fi mu tollu ni li nga wax deug le état waron na ci def outil ben subvention bu mu ci def ci walu parce que duggal ci ben boutique nga jëf dafa ben kasu ben à 100 francs dina lolou lañ koy jaay 100 francs nga dem ci benen boutique mu jaay 125 xana mew du mew moy li nga wax da nan lima ko jënde won stock bima fi bayol dafa am prix bima ko jënde won te prix bobu la koy jaay ba para do ko defat lenen te toujours ronxañu baado lo da fay sim ciéré yu bour ñi di am dañuy gën am dimbalet ñu kenn motax fi ku fi wax nit sa soxlo bo saganti wul yaay faatu waay minute ki nak bo xare bo nga xamantene xif na muy dogo ñew dila wax soxlaam nga koy fajal kon yow dimbalé to nit motax il faut ñu xol ñu si naka lañuy dundé ak suñu famille njabot gi yaru njabot gi yow lool yeb ya lañ koy ya koy duggal ci ñom moy kakat xam li papa manon manatuko li yaay manon manatuko légui naka lañuy dundé lool waxtan la mais mama Assy jamono foko natta ci metti foko natta ci metti na ñi am sax dimbalétu ñu kenn Moussa mu am ci benen facteur muy vie sociale bi ndax xam nga vie sociale bi man defa na ci jigen ñi la gëna metti parce que tay vie sociale bi moy liñu aduna liñu forcer ñi forcer tay par exemple man ma xey ni dama am xew Moussa damay bolé lima man lima mënul dina la jaral abbi lebi bo moytul sa jël sa dépense ko duggal ci rien que pour ben mariage wala ben ngenté wala ben dekk et pourtant du lu jaadu parce que nit wax boko leg nit dafa wara def lu mu meun wax lu mu meun bu teudde nelaw rawati na fi jamono toll metti yak bi dañ ko wara arrêter surtout ci jigen ni mais nak ñu bëré duñ ko mëna bayyi parce que li ñuy wax moy suma ko deful dañ may marginaliser manam ah mom mi kat daf ko warona def ko joxewul teranga du ndawtal du teral kenn mais est-ce que raison le bu tax nga bañ ko la marginaliser tax nga sacrifier sa bop sacrifier say dom parce que njabot gi nek ci biir kër gi priorité moy fay location bu dé da nga louer fay ndox fay courant xalé lek nan fièvre faju ñu solal leen yéri xalé dañ ko wara yor dañ ko wara ar dañ ko wara yi bien vrai que ni jamono metti na benen bi moy ñoñu nga xamni dañu genn di ligëntil seen bop Moussa man d'accord na jamono metti tay yaw magum jëm kër metti jël taxaw Moussa tay man suma mon problème genn di ligënti
xamna fi may tek sama tang luma def mako tay mais buñu jël xalé di len wutlo dépense kat amu fi demal nga ligé dama nga lijeentiko rer kat amul ya xam ah do ligénté xana amo fo ligénté Moussa bu yagge xalé ñak bobu daf leni pousser ci ñu dem lenen lo xamné du neex way tout parce que ñu ngi wax nan xalé dañu yaq yaq xalé amatu ñu yar mais nak amna ci wajur yo xamné amna ci partners Moussa jamono metti nak buñu amé sombi dañ ko bok sombi bi nan buñu amé ruy nañ ko bok nan ñett yéré fi amna ku ne jël ben mais man d'accorduma ci jamono metti ngay ligënti lo do Moussa xali kenn duko ligënti lo té fiñu tollu ni amna ci bi kenn effectivement xam nga dañuy wax dara ñagas dara dara ñagas Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si da lan wax na dara ñagas pire jur jambar dara ñagas pire jur jamako to yalla jamu dara ñagas pire jur gor xam nga tay bala may ñew ci fi nga wax dafa am ben facteur bo waxat legni muy ci fa lañ nekkon muy ci walu xalé yi nga xamantena demal nga lijeenti mais boudé gor la boko def lo lu mi def ni day sacci dañuy wax deug gi boudé xalé bu gor day sacci day jëli alalu jambour fokk na moko mom boudé kur jigen ki la ñu bal ma day dem jaay bopam dañuy wax mbir ni mu tedde quoi day dem jaay ji bopam comment parce que gemma ñu mayma bu yagge tuttu day xassaw ay dem alaba da ki lay ki ngay ñaan bu yagge momit mu ñaan la mais ki ngay ñaan bu la ñaané di nga bañ nga am soxla 100 francs mu ñew jox la jooni est ce que yow après mom bu la ñaané di nga bañ mais lolu après kan mo la koy yobé motax yene parents yi dañuy daw sen responsabilité sa dom lu mu metti metti sa dom la teyel lo am ak mom nga bokko bo leni tangal sen ndox ba mu sang sax nga soukal ka nan def len lolu waye benen bi moy yakh mi wa man buma bañ kuma xej sedd ci galu xej waye na fexé ba buma sa lek joxewuma kuy joxé da fay fek nga am li ngay joxé waye lebe jooni jaay témèr borba topala ken dula bal yow lañuy wowe bukima lolou la way kat bi waxone tamako baye ko jafena mais lolou pour lan da ngay top ben mbir top ko chaque jour xarama dem outil ji li lepp pour fac so yow li ngay lepp dang koy dem pour téralé ko nit wa bo paré après lolou lay ci top fahima gis nga amna ño xamantene bëgg gis leen ma day tax ñuy def luñu mënul da mama asi waxna ko fi sank def lo man wax lo man bo tuddé da ngay nelaw amuma xamuma dula yendalo fen dula fanan lo fen du tax tay xew bu amé démonci def dara day ton nga day tax nga baña doon asi mi nga doon da lay téré dund da lay téré nan da lay téré lek da lay téré def dara mais mom mi bëgg yow ngo indil ko alal joju non ta xamul né alal joju no def ba am ko lan nga ci wuur croix ak baax billahi ki mo jom ñaw bimu fi seyse ba legi nangam ñen nañu yena mbokk yi ñolay sonal yena mbokk yi dañ lay sonal ah yow tamit nga bëgg reuy ak turu bo wanewu ni ni la mel wanewu xana xamo neena nit sax bo toge mom bokay jox sa ndijor bokay jox sa chamagne war ko yek mais amna ño xamne dañu bëgg wanewu pour jox la il faut ñu taxaw fi ay matar ba nga na am na la way am 1000 francs bi way mais amna ño xamne tay bu la bëggono jox 5000 francs wala 10000 francs fi nga tok asi mbolo mi yeb tok dinañ ko négocier diko négocier xol diko ségar pour jox lako mais amna ño xamne pour ñu jox la nak mom il faut ñu wané ñu may la ci lan ya bax suba bo paré nak borba top la mama asi Moussa xam nga li ñu fi wax yeb doyna jangat mais nak man toujours jigen ni lay gëna ñaax parce que fiñ toll ni fi adina toll gor ñu yaq ñu talu ñu yaq wa jigen ñi la rek ci nek da nga ni siw am lo am ba daw ñew sa kër mais mama asi jigen ñi ri yaq ku len koy jox non gor ñi nak mom buñ ko xolé Moussa majeure partie bi gor ñi amatu ñu lu mat manam li ñi indi matalé wul donc du ñom ñolay jox pour nga yaq parce que mësna ko fi wax gor bo ñew ni ko may mama dem ngenté wala mariage wala ma dem ci ndayele ba wala lenen taluko Moussa yow ak sa moroma ci yam peut-être nit ki bu ngeen nekké amna lo xam di ngi ko yëkëti jox koko c'est normal boko amé mais nit jigen ñi nekk gor ñi taluñu té aussi même bu dé yow jigen ya liggéey sa xaaliss mom ko ñakku ko fi jamono tollu war nga xalaat ni charge ni mu metti da fay gëna metti jamono da fay gëna metti donc man lima ci wax moy jigen nañu réaliste
liggéey ko demb ak barki demb tay yek si nga lek ko ba mu jeex tok bu suba bu la feugé yoro ñenté jaadul lool moy salaha salaha allah ba gaaw nga yalwani yalwani aljuma wallahi donc jigen ñi aussi dañu wara génné ci loolu ñu nekk man ak sama morom ak kenen ci yam jamono metti na ben loxo yoratul keur tay goor ñu fuñu tek loxo il faut nga tek fa loxo pour ngeen mëna and tek moy deug parce que goor day indi loxom yow jigen nga jël sa loxo tek ci ngeen mëna ku ne lamb ci lamu am genn ngeen bolé mëna gungé njabot Moussa xalé yi dañ leen wëra gungé ségam yow mi borom kër la ñël metti ci yow waxatuma xalé yi ne ci biir kër gi du wayjur yépp ko bañ nak xeyna bari nit ño xamné bañu ñu dañu mënul mais ak fi jamono tollu metti nañu gëna bayyi xel ci njabot man dal d'accord na ni buñu amé ginaar ñu lek waye buñuy sombi nañu bok ci sombi bi buñuy ruuy nañ ñepp bok ci ruuy bi dépense amu fi ndax yoro dara nañ ko bayyi def ci xalé yi rër amu fi tay yoro dara nañ ko bayyi ci xalé yi ndax amo fo ligënté nañ ko bayyi ci xalé yi ndax Moussa dafa gënul ndax bu ëllëgé diga duggal ci xalé bi lo xamni budé jigen ay recc recc day sank budé goor li ñuy ban ci goor lañuy ban ci jigen donc nak Moussa defana ni émission bi fi lañ ko yemal inshallah ba ci benen numéro donc ñu bayila nga tagato mais mama Assy damay amane mbitté bu baax néna sa su né pour ñeu fegg wax yow ci émission bi nga xamné mom moy waxtaaj fi ci Taiga TV ndax néna xalaaju rafet yeex yépp fi lay joggé néna képp ko xamné rek bëgg nga déglu lu rafet wala bëgg déglu lo xamanténi di nga ci am ñari néna la karal li nga xamné mom moy émission bi di waxtaaj ci Taiga TV di la gërëm bu baax tamit mais tamit di gërëm assistance bi ñi nga xamanténi ñëpp moy caméraman wi réalisateur yi ñom ñëpp di leen wax néna mention spéciale à ñom ndax les hommes de l'ombre man la leen tuddé ndax ñun dañuy tok di wax ndax budul won ñom ñun duñu nek ñun duñu nek machallah mais ñom ño tax ñun ñuy nek mais liguey bi yépp ñom la donc na yalla def jamm joxat len dig dajé inshallah benen yoon inshallah ci sen émission bi nga xamantene mom moy waxtaaj ci Taiga TV mama Assy jërëjëf inshallah waaw mbokk internet Taiga TV sen numéro bi lañ len indilon tay ñu fassiyene yemalé émission bi inshallah ba benen numéro mais avant lolu ñu ngi gëreum suñu technicien yi ñu ngi gëreum Tafa di gëreum Miasse réalisatrice bi mais ñu ngi gëreum aussi Awa Yaay wa restaurant NGB ñu ngi fi ci NGB comme nima leen koy wax toujours ku ci bëgg lekku gu neex lekku bu set lekku bu sel mën nga ñëw fi ci NGB mi ngi nonu donc ñu leen di jox rendez-vous ba benen numéro inshallah ci Taiga TV merci beaucoup.